salaatul lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin mahal habsa wa safar. askan bu baax la fa maanaam seen ña fa gën a bokk mu ne ko ndax am na kenn ku mas a woote lii mu woote nii ci askanam Abu Sufyaan ko des mu ne ko ndax daa ngeen ko tuumaal aw fen ndax daana fen xam ngeen ci moom ay fen Abu Sufyaan ko des mu ne ko ndax ay baayam ak i maamam ndax buur da cee amoon Abu Sufyaan ko des mu ne ko ña ko topp mooy surafaa uya wala ña gën a néew doole ci nit ñi ñoo ko topp Abu Sufyaan ne ko ña gën a néew doole ci nit ñi ñoo ko topp mu ne ko dañuy dolli ko wala dañuy wàññi ko mu ne ko dañuy dolli ko lu ko ndax gis ngeen kenn ku dugg ci diina ja bi mu jàkk bu mere ko bàyyi Abu Sufyaan ne ko déedéet mu ne ko ndax ndax dana war kulere da ngeen gis muy firi kulere Abu Sufyaan ne ko déedéet jamono bi ñu toll nag xamuñ ci moom tey kulere jamono bi ñu toll nag am nañ kulere guñ dox ak moom buñ seq ak moom xamaguñ lu mu ciy def waaye xamuñ wala ci woon firi kulere buur bi ne ko ndax xeex ngeen ak moom Abu Sufyaan ne ko waaw mu ne ko seelul xeex ak moom nu mu demee mu ne ko dañ koy seddoo rek Yisaa moo nay gañ Yisaa nii la ya mu ne ko lu mu leen di digal mu ne ko li muy wax daal mooy jaamu leen yàlla te bu leen ko boolee dara li sunuy bàyyi daan jaamu xëy yi daf nu koy tere di digle julli ak dëggal ak fegu ak matale kóllëre ak matale ak bel bu dele nga ne fonk leen ñu ko yii daal lay taral di wax nii moom lay digal nii wax nañu ni dee Abu Sufyaan waxee loolu ba noppi dañu ko léegi laaj naa la nga wax ne ci ña fa gën a askan la bokk laaj naa la ndax dafa am ku jëkk a woote lii ci aw askanam nga ni déedéet bu fekkoon dafa am ku ko fa jëkk a woote damay xam ni nit kuy toppandoo ku jëkkoon a woote dara képp la laaj naa la ndax xamoon ngeen ko ci ay fen nga ni déedéet te nit mënta bàyyi fen diggante moom nit ñi ba noppi di fenal yàlla laaj naa la ndax bu ay baayam buur da cee amoon nga ni déedéet bu fekkoon ne buur am na ci damay jàpp ni nguuru ay baayam rëcc rek mu bëgg koo toppatoo laaj naa la ndax sërif yi ñu baax ñi maanaam kilifa yi nit ñi ñoo ko topp wala way néew doole yaa koy topp nga ni way néew doole yaa koy topp te yonent yi fi ko sa jaar yëpp yi di néew doole ñi ñoo leen ci ka topp laaj naa la dañuy dolli ko wala dañuy wàññi nga wax ne dañuy dolli ko leeru ngëm it noonu la demee ak ngëm yàlla bu duggee ci xol bi léegi dañuy dolli ko waaye du wàññi maanaam yonent yëpp ni ñuy tàmbalee mooy seen mbir day tuuti ci njëlbeen gi waaye day dolli ko ba muy àgg fa mu war a àgg laaj naa la ndax kenn dana ca bàyyi ko di mer di mursat di dem nga ni déedéet leeru ngëm it noonu la mel kum xas jaxasoo ak sam xel sax xol du xalaat di ko fa bàyyi di ko woon kanam laaj naa la dana war nga ni déedéet ak yonent du wax laaj naa la ndax xeex ngeen ak moom nga ne waaw ma laaj la mi sax bi dana nga ne dañuy gañe ndi ko gañe yonent yëpp foofu leen di am laaj naa la lu mu leen digal nga wax leen digal jaamu yàlla képp bañ a bokkaale ak moom lii mooy li yonent yi daan dig li ngeen wax daal bu wéree xiraq leen ni leen ni Abu Sufyaan lii nga wax bu wéree fii ma teg sama ñaari ndëgg yi tey dana ko mos a mokk ndax mu nekk ci dëkk foofu la tàggoo ak ñoom moom buur boobu léegi nag noonu mu yónnee bataaxel boobu kon dama ko ne cuqi ci biir bataaxel yi rek ndax noonu mu wax ci bataaxel boobu rek bataaxel yi mu yónnee waat it maanaam mu demee noonu la ci wax yónnee na ku ñuy wax Abdullah ibn Xusaafa mu yónni ko ca Kisra ibnu Hurmuz Kisra moomu dafa xottite bataaxel la dégg nga yonent bi daal di ñaan ni yàlla na ko yàlla xottite waaye de bu gàtt leen nguur ga tasaaroo mu yónni Jaafar ibn Abi Talib ci buuru Éthiopie ci Najaasi moom dafa mujj jébbalu ba bi mu faatoo yonent bi moo toog foofu ci Madina jullee ko noonu la yónnee ci buuru Misra ñu di ko wax Muqawqis waaye Muqawqis moom ba mu ko jàngee bataaxal moom itam daf ko yónnee ay hadiya yónnee na ko ñaari jaam yi jigéen yoo xam ne jigéen ju ñuy wax Mariyatul Xibtiya te moo jur doomam ji ñuy wax Ilahim ci ñaari jaam yooyu ko kilifa Égypte gi yónnee woon te la bokk yónnee ko yeneen hadiya nag yonent bi yónnee ab bataaxal ci ki ñuy wax Munzir ibnu Sawa moo doonoon attekatu Baxrayni kooku it dafa jébbalu bi mu jébbaloo it bind yonent bi leeta ni ko fii nag dama fee nekk ñoo xam ni ay nasaraan lañu ñenn ñi ay yahud lañu ñenn ñi ay majuus lañ waaye yonent bi jox ko ndigalul mu yor atte ko ci atte bi islam ku ci nangoo jébbalu ka ci nangoo wute jébbalu nag nañu koy laaj lempo mu di ko fay mu tëralal ko ab atte mu kon ne noonu la yónnee ci ku ñuy wax Hawza ibn Ali te mu nekkoon Yamaama noonu la yónnee ku ñuy wax Xaaris ibn Abi Sannir al-Ghassani mu yónni ko moom itam mooy ke nekkoon Dimask moom itam yónnee na ci ab leetar
buuru Ammaan yonent bi yónnee na ko ab lettre kon bataaxal yi mu yónnee yëpp nag daanaka max naa yi noonu waaye néew na ci nag ku jébbalu ku ci doon yónni ma tut rek yi gis daanaka amul ay résultats yu leer la kon ginnaaw bu Xuday bi jàllee ba yonent bi bind bataaxal yi yónnee ko ci buur yi jamonoonteel li nga xamante ne mooy ay xasawaat yu fi doxaat ba tey moom itam résultats yu leer daanaka amul ay jaar-jaar rek moom itam danañ ci jàpp ko Ghazwatul Ghaaba am na ci diggante ak xareb fa ñuy wax Xaybar mooy yahud yi nga xam ni ñoo dajale woon kuréeli Makka ak ci arab yëpp ba sababoon la ñuy wax Ghazwatul Ahzab boobu ñu weesu woon ci ginnaaw muy Ghazwatul Xandaq waa Xaybar ñii ñoo ko sababa ñooy ñi nga xam ne it ñoo demoon ca Bani Qurayza waar leen bañ firi kóllëre giñ seqoon ak yonent bi war ko loolu moo waral bi jullit yi demee ba noppi ci mbirum Quraysh nga xam ne am nañ ay kóllëre yu war dox seen diggante fukki at yoo xam ne xeex du am ñu jóg nag ngir régler mbiri tooñkat yooyu itam mooy waa Xaybar yonent bi mu jóg jëm ci Xaybar la wax ni ku bëggut a xeex nag bul ma topp waaye mbooleem ña demoon ca Umratul Xudaybiya muy junni nit ak ñeent téeméer ñoom ñëpp ànd na yow moom dem ci biir situation yooyu ci la kooku ñëw Abu Hurayra saxaaba yi boobu ñëw Abu Hurayra ci situation yooyu ci la jëbuloo Xaybar dañoo sange woon dañoo ay yoo xam ne ñoo am ay sange yu ñuy sange bu ci biir bu mel ni dañ ko xaajoon ñaari xaaj am na ci xaaj boo xam ne juróomi sange nga ci biir muy sangees fa ñuy wax Naim ak sangees ka ñuy wax As-Saab ibn Muaz ak sangees ka ñuy wax Xulaatu Zubayr ak sangees ku ñuy wax Ubayd ak sangees ka ñuy wax An-Nizar kon juróomi sange yooyu mooy benn xaaju Xaybar ku ñaareel bi ñetti sange ñoo ci nekkoon muy Xisnul Qumus ak Xisnul Watih ak Xisnul Salalib am na yeneen sange nag yu dul juróom-ñett yooyu waaye ndaw la woon yoo xam ne agguñ ci dëgëraayu sange yooyu amuñ it kàttan gu tane boobu ñu ñam xeex bi dëgg-dëgg nag mi ngi amee ci sange su njëkk si xaaj bi njëkk boobu ma njëkk a tudd boobu nga xam ne juróomi sange ci nekk waaye xaaju ñaareel bi sax jëkk yonent bi di xare ñoom dañoo def istislam te mooy dañoo joxe seen bopp kon sange si jullit yi jëkk a songu ci sange yooyu mooy sanges Naim teg ca As-Saab ibn Muaz teg ca Xulaatu Zubayr teg ca Xulaatu Ubay teg ca Xisnul Nizar noonu lañ ko fatxoo benn par benn ba yooyu yëpp dugg si ci loxol Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaj ñaar bi moom daf leen a cercle rek ñu ak ragal dugg leen ñu daal di ñëw ñu def musalaha ak moom ni ko da ñuy bàyyi suuf si di xaaj alal di la ko jox di la jox genn wàll gi te nga bàyyi nu fi ñëw ko Yonent bi dëppoo ak ñoom ci loolu sange sañuy wax Fadak nag ak Waadil Quraa ak Tayma ñoom ñëpp it dañoo ñëw musalaha ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ab xeex di fa am moo tax Yonent bi dellu Madina kon xasatu Xaybar noonu rek la demee li des ci xare yi nag ak yabal yi soldat yi mu doon yabal dëkk Fathu Makka ni ñu ko mën a gàttale mooy nii Ghazwatu Zaati Riqa am na ñooñu daanaka ay kaw-kaw lañu rek yu nekkoon ay sàmm ko fi di def yi saa jurug nit ñi dina génn di sàmmi ñu géer ko daal duggaat ci biir doj yi Yonent bi dafa jóg dem dal ci seen kaw ray ñenn ñi la ca des mu ña ca des làqu yi daanaka moom itam bëmplu kilo ba ca des mooy Ghalib ibnu Abdillah Yonent bi yabal na ko ci Banil Muloox ca fa ñuy wax Qadit yabal na it Omar ibnu Xataab ca fa ñuy wax Turba ci weeru Saabaan ci atum juróom-ñaar ci gàddaay gi boo na ngi ànd ak lu mat fanweeri nit yabal na ka ñuy wax Bashir ibnu Saad ci Bani Murra Ghalib ibnu Ubaydillah al-Laysi mu yabal ko ci weeru koor ci atum juróom-ñaareel ci Bani Awan ak Bani Saalaba ci xare boobu ci la Usaama rayee kañ ñuy wax Murdaas ibnu Nahbak gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah te biñ ko waxee Yonent bi ne ko kooka gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah la ko Usaama rey mu naqari Yonent bi lool ba mu feeñ si jënn kanam mu ne ko ndax gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah nga ko rey mu ne ko waaye la ko wax ngir muslu mu ne ko tey nga woon a xar ab xolam ba xam lu sa nekk ci biir loolu dis moom gan
ci rey gi mu rey nit ginnaaw bu mu waxee laa ilaaha illa ak donte da ko wax ñaru ragal sax dañ ko war a bàyyi. Abdullah ibn Rawaha yonent bi yabal ko Xaybar ci wàllu Sawaal ba tey ci atum juróom-ñaar Bashir ibn Saad mu yabal ko Yaman ku ñu wax Abi Hudud al Aslami mu yabal ko fa ñu wax al Ghaaba kon loolu ay saraaya la yoo xam ne dafa dox ci diggante sulhul Hudaybiya ak Fathu Makka ca diggante nag la yonent bi jóg dellu Makka ngir mottali umra googu nga xamante ne moom la doon def te waxanteeg moom ñu daf koy bàyyi ba déwén te déwén sa bi mu ñëwee waa Makka gën dem te bitti yonent bi am fi ñetti fan wër Kaaba gi ànd ak jullit yi gannaaw bi mu jógee ci umra googu nag ba tey yabalaat na sariyab ku ñuy wax Abil Awja mu yabal ko ci Bani Salim Ghalib ibn Abdillah mu yabal ko Fadak Kaab ibn Umayr mu yabal ko ca fa ñuy wax Zaatu Atlah Shujaa ibn Wahb mu yabal ko ci Bani Hawazin ñi ñëpp ay yablal yoo xam ne daanaka amul ay résultats yu leer la ndax ñenn ñi dañuy dem ba àgg ñu ngi daw dugg ci biir dajale ndax fii tax xare mu tata ci diggante boobu laale la ko sabab it mooy yonent bi dafa yabal ku ñuy wax Haris ibn Umayr al Asdi mu dox ko bataaxelam mu jëm ci kilifa Busra ku ñuy wax Surahbil ibn Amr bokk ci waa Gassaan dogale ko rey ko te Surahbil moomu mi ngi nekkoon ca Balqa nekkal fa kilifa Qaysar ma doon kilifa kom moom la fa nekk noonu xam ci atem la ndox mu jàpp ndawul yonent bi yeewu ko yóbbu ko rey ko loolu nag dis ci yonent bi lool li mu gisee ci moom gan mu waajal ab arme boo xam ne mat na 3 junni nit daal di jiital ku ñuy wax Zayd ibn Harisata daal di nag na Zayd yor drapeau bi jiitu bu ñu ko reyee na Jaafar ibnu Abi Talib jiitu bu ñu ko reyee na Abdullahi ibnu Rawaha jël drapeau bi bu ñu ko reyee nag na julli di tànnal seen bopp ku leen di jiite mu mel ni nu bu wooji rek feeñ na foofu ndax noonu mu leen tagalee ak noonu mu wax ne bu ñu reyee kii na kii jël noonu la ñu leen tagalee rey leen kenn par kenn bañ jeex ndax yonent bi mu leen yabalee la leen dénk ni leen nag na ngeen dem ba fañ reyee sama ndaw lii muy Haris ibnu Umayr ngeen woo ña fa nekk ci diine islam bu ñu leen wuyoo baax na bu ñu leen wuyuwut ngeen xeex ak ñoom daa leen dem leen xeexi ci yoonu yàlla xeexi leen nag ku weddi yàlla te waaye nag bu leen war bu leen soppi seen i jikko bu leen rey xale bu tuuti bu leen rey jigéen bu leen rey am màggat mu jeex tàkk képp ku beru ci ab bérébam di jaamu it muy xeeti labbe yi nañu leen bàyyi bu leen dagg ak garab bu leen mabbu ab tabax yëpp tere na leen ko mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon lu am solo ci ay jàngale léegi ñu daal di jóg daal di dem ba àgg ci béréb bu ñuy wax Maan ci suufu Sham ay foofu lañ dégg ni Hiraql mi ngi ci béréb ba ñuy wax Maab ci suufu Balqaab ànd ak lu mat 100 junni nit waaroon mboolem jiiri arab yi nekkoon foofu muy Laxm ak Jusaam ak Balqin ak Bahra ñoom itam dajale lu mat 100 junni jullit yi bi ñuy jóg 3 junni nit lañ yaakaar yoon moos ni danañu daje ak arme bu toll nii ay 200 junni nit 3 junni nit loolu xet nañu ko yàlla amul daale ni kon nañ taxaw nag nañ def nag ndax 200 junni nit moom di 3 junni ñu xaar ñoom ñu ne luy taxe ñun nañ bind yonent bi lettre biñ ko bindee lettre benn mu dolli nu mbooloo wala mu jox ñu ndigal lu mu digal ñu xam ne loolu la mu digal waaye Abdullah ibn Rawaha ne déedéet yéen li ngeen di bañ mu leen tax a jóg te mooy dee ci xare ñun bi ñuy xeex xeexuñ ngir mbooloo mu bari xeexuñu ngir mbooloo mu bari dañuy xeex ci diine ji ñu yàlla yéene ku ci dee dem àjjana loolu moom tax di waaye li ngeen di ragal mooy li ngeen bëgg leen a dee ci xare te bëgg leen a jàkkaarloo nooy loolu muy tekki waaye ñun ñëpp ñu far d'accord ne kon nañ dem xeex rek foofu lu ci yàlla ba ñu xam waaye ndeysaan noonu la ñu xeexee ñu rey Zayd ibn Haarisa Jaafar ibn Abi Talib jël drapeau bi ñu rey ko Abdullah ibn Rawaha jël drapeau bi ñu rey ko léegi ba drapeau bi daanu ci suuf daanoo ku ñuy wax Saabit ibn Arqam jël ko mi ngi bokk ci Bani Ajlaan ñu ko yëkkatee ne jullit yi kon waxtaan leen ba xam ku ngeen di jiital mu yor drapeau bi ñu ne ko ten ko yor mu leen de du ko mën léegi ñu dëppoo ci ni kon nañ ko jox Xaalid ibn Walid Xaalid ibn Walid moom bi mu jëlee drapeau bi xeex na xeex bu metti wax na ni dambu naa lu mat
juróom-ñeenti jaasi dem na ci sama loxo ci kasko waaye njàmbaar googu yëpp nag teewul xel daal nanguwut ñett junniy nit di daakaarloo ak ñaar téeméeri junni nit buñ gañe woon nit da leen di bett waaye xel nanguwut loolu tax Xaalid feeñal ci ak nite ak yeewute muy première bis bi moom doxal na ak njàmbaare ba ngoon jot waaye bisu ñaareel bi mu soppi arme bi ni mu ko programme ña féete woon gannaaw mu ñëw ci kanam ñi féete woon di yor mu yóbbu leen ci càmmoñ ñi féete woon càmmoñ mu yóbbu leen ci ndijoor ñi féete woon kanam dem ci gannaaw bi waaroon seen arme bi noonu mu soppi ko dañoo am tiitaange xol ngir jàpp ñi dañ leen dolli mbooloo biñ jàppee loolu ba tiitaange jooju dugg seen xol Xaalid jiite arme bi ba noppi nag di arrière nànk par nànk di arrière waaye bi ñuy arrière bëgg a arrière jullit yi bañ rocc ko ndax buñ jékki-jékki woon daw dana gis ndax dañ leen dàq te buñ leen dàqee bu ñu yeexee kenn du mucc waaye def na ci ak yeewute di arrière waaroon it ñi mu leen topp si ngir dañoo ragal ni taxay xare la rek ñoo noonu la Xaalid arrière ba ñu lem seen yoon dem ñëpp doota maanaam mucc googu kon Xaalid ci yeewu se googu la doxal bañ mucc dellu Madina ci jàmm xare boobu fukki nit ak ñaar ñoo ci dee ci jullit yi mu mel ni waaroon moom lëm ba ca dee dëgg-dëgg xamee su ko waaye xare bu mu wute boobu donte li béret ji mi rayoon yonent bi ni woon nañ ko fayu ji jotuñ te it am na importance bu am ci diine ndax arab yëpp mi xamee Rom ak doole ji ñu am dañoo jàppoon ne képp ku jóg di jéem a xare jaw ñoom moom da ngay xar rek mu jeex buñ ne nag Muhammad yabal na ab armoom ñu dem jàkkaarloo ak waa Rom ba ñëw te ña ca dee bëri woon loolu am na leneen lu muy dugal ci boppi arab yi ci ak ragal ak respect bu ñu leen di tax leen di kon ba tey loolu nax saa yot am na importance moom xare mu wute boobu ba tax na ginnaaw bu xare boobu dalee bari na ci giiri arab yi ñuy dugg ci islam lu mel ni Banu Salim dugg si na giirug Asja Ghatfaan dugg si ak Zubyaan ak Fasara ak yeneen sax yoo xamante ne loolu yi moo leen taxa dugg si ci diine islam kon lii mooy xew-xew yi am ca Xudaybiya ak xare yi amaat ci diggante bi te noonu ma ko tuddee rek mooy li ëpp solo ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jaar-jaaram liñ ci loo ci xamante ne bu ñu ko nettalee wax ko dana am njariñ yi ci jullit yi mën a jëlee jàng ko ci lépp lañ ko nett waaye yi ma jaar siira bi noonu la demee waaye nag xare yooyu andiwuma teqantali ngir yu ci bare bari amul ak mujj ndax yan yi day yabal ab arme ñu dem ci ñu doon dogale nit ñi di nangu seen alal bu dee dañuy tasaaroo ci biir daje yee ca des it du am résultat yu mujj fenn waaye nag li ëppaat solo ci di ci sunu kanam mooy Fathu Makka kon ci waxtaan yi ñu jëm danañ ko andil bokk yi andil leen li aju ci mujjug dundub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci ab jullit mën a jàngate it bu soobee Yàlla danañ ko andi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wala udwaana illaa ala zaalimiin wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin al-makiin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. Bokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni ñu ko baaxoo woon a def ak yéen di waxtaan ci doxiinu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fan yi ñu weesu ñu waxtaanoon ci la ñuy tuddee sulhul Hudaybiya te ji ñu ñëw ngir waxtaan ci li ñuy tuddee xaswatu Fathi Makka. Fathu Makka mooy fathu gi gën a mage mooy fathu gi nga xam ni ci la Yàlla terale diineem yëkkati ci martaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kuréelam mooy fathu gi nga xam ni ci la Yàlla xettalee dëkkam boobu it mooy Makka xettali ci kaabaam goog yi nga xam ne mooy qiblab jullit yëpp ci fathu goog yi ci la ko xettalee ci loxo yéefar yi mooy fathu gi nga xam ni waa suuf bég nañu ci waa asamaan bég ci mooy fathu gi nga xam ne gannaawam ci la nit ñëpp duggee ci diine Yàlla doon di def ay mbooloo di dugg si mooy fathu gi nga xam ne ginnaaw ba mu jàllee ci la
suuf sépp leer ak diine, leer ci turu Yàlla, leer ci ak jaamu Yàlla. la ko sabab nag xam nga ni wax fan yi ñu weesu doon waxtaan ci sulhul Hudaybiya waxoon nañ te ni bokkoon ne ca tomb ya ñu tomboon gannaaw buñ gàllankoore yonente bi mayuñu ko mu àgg ca Kaaba ga, bokk na ca tomb ya dañ ko wax ni ko képp koo xam ne nag bëgg naa dugg ci sa biir kaaraange ci ñi bokkul ci waa Xuraysin mayees na ko naka noonu ko bëgg a dugg ci kaaraange Xuraysin ci ñitul waa Xuraysin ba tey mayees na ko. ci noonu ci la qabilatu Xuzaa giiru Xuzaa dugge ci biir kaaraange yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàppalante ak moom ci buy neex ak buy naqari. qabilatu Bakr ñoom dugg ci biir kaaraange yi Xuraysin di ànd ak ñoom ci buy neex ak buy naqari. te xam ngeen ni ñaari xabila yooyu dañoo doonal ñoo xam ni ak mbañante gu xóot dafa nekkoon ci seen diggante di daan xeex di rayante dir bu yàgg. bi loolu amee nag ba kóllëre googu dox diggante Xuraysin ak Islam ba qabilatu Xuzaa dugg ci biir kaaraange yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca diggante rek la arab yi daje ci Kaaba gi niñ ko baaxoon a defee mooy fu ne rek ak géer dana fa jóge di ñëw di aj si Kaaba gi sampoon fa seeni xërëm di ko jaamu di ko ñaan. te diggante ñu waaj ngir jëm si foofu yi waaye qabilatu Bani Bakr bi mu gisee Xuzaa ci béréb bu ñuy wax alwatir mu occasionné ci ni mbooleem ñi nu ma rayaloon tey jii dinaa ko fayu. jékki-jékki rek génne seen i jaasi fekk seen kilifa di ko ñuy wax Nawfal ad-Dayli mu bocc ci jaasim rek daal di ànd ak Banu Bakr ñu dal ci kaw Bani Xuzaa di leen ray gu metti. waa Quraysin daal di occasionné ci lëndëm gi ñoom itam daal di ñëw jàppale Bani Bakr ci ray googu ñu ray giir Xuzaa. ñu di leen topp di ray bañ dugg ci biir xaram bi am ci ñu wéeru ci ridoy Kaaba gi jàpp ci ngir làqutu waaye teewul rek ñoom seen kéefar daanaka ak kéefar du nangu mukk war ma ñu dëggu ci seeni xol ba tax na bi mu àggee ci biir bi ñu toppee Bani Xuzaa bañ àgg ci biir Kaaba gi làqutu ja ñu bari dañoo wax Nawfalu Dayli ni ko yaa Nawfal alxaram ilaahak ni ko moytul xaram bi fàttalikul sa borom yaa ngi dugg ci biir Kaaba gi def fii kenn daw fi rey nit waaye ana lu mu tontu moo ñi mu àndal ci waa Quraysin dañoo wax ne laa ilaha lahu l-yawma tey jii am yàlla amut mooy Banu Bakr amuñu am yàlla tey ñu leen ray gu ñaaw a ñaaw ci wetu néeg boobu nga xam dañu ko daan war ma naka jekk waaye nag mooy ak kéefar moom li muy tekki mooy war ma ju mu la wax ni la war ma naa ko it ay wax la rek waaye mënuñu ko dëggal. ci noonu ci la ku ñuy wax Amr ibn Salim al-Xuzaa'i daan di gaaw dem Madina seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom dañu ma ngi ko fekk ci jàkka ji mu toog biir saxaaba yi mu dal di yëkkati xasida gi di sàkku xett di ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaa rabbi inni naashidun muhammada xilfa abina wa abihil atlada qad kuntum guldan wa kunna walida summa aslamna walam nanzi yada fansur hadaka allahu nasran uyyida wad'u ibadallahi ya'tu madada fihim rasulullahi qad tajarrada abyada misla albadri yasmu su'uda in sima khasfan wajhuhu tarabbada fi faylaqin kalbahri yajri musbida
inna qurayshan axlafuuka almawcida wa naqaduu miisaaqaka almuakkada wa jacaluu lii fi kudaa'in russada wa zacamuu an lastu ad'u ahada wa hum adallu wa aqallu cadada hum bayyatuuna bilwatiiri hujjada wa qataluuna rukkaan wa sujjada. bu mu taree bay di te mooy yàlla maa ngi jafandu ci yow di woo Muhammad mi amoon kóllëre ak sunuy baay daan yonente bi da ngeen a nekkoon ay doom nu doon seeni wayjur te loolu ni ngi ci jublu junju ni ndey Abdu Manaaf te mooy Habi di soxna Xusay ci Bani Xuzaa la bokk moo tax mu ne ko xat kuntum wuldan wa kunna walida summata aslamna walam nansi ayada léegi nag jëbbal nanu te nut ci woonu sunuy loxo maa ngi sàkku ci yow ndimbal lu dëgër na nga woo jaami yàlla yi ñu ñëw ak doole jàppale si ma wax ko ba ne ko nag waa Quraysh na nga xam ne kóllëre ga ñu seqoon ak yow firi nañu ko te fekk nañu ñuy rukkoo ak di sujjoot ñu rey nu rey gu metti fanaane nu rey ca fa ñuy wax Watiir waaye ana lu yonent bi tontu bi mu waxee ba noppi li mu daanelee rek yonent bi dane ko nu seet sa yaa Amru bnu Salim dimbaleef na la yow Amru bnu Salim daal di jóg te saa si laxasaay yonent bi nag dafa baaxoo woon ñaare fa mu masaan di bëgg a dem du dëgg wane dëgg fa mu jëm mu daal di jóg rek tajale Abubakar ak Omar ak ñi nga xamante ni ñooy encadrement yi ni leen dama jëm ci ab xare waaye nag xamuñu fan la yonent bi sama waaje waaye Abu Sufyaan banu waa Qurayshin xam nañu def nañ lixoor xam nañu ni kóllëre gi ñu seqoon ak yonent bi firi nañu ko bi ñu waxtaanee dañoo daal di yabal Abu Sufyaan ngir mu ñëw yeesal si kóllëre gi ak gën koo dëgëraatal ba ñu waxtaanee ba noppi rek yonent bi mu mel ni yàlla daf ko wax yu ndax dafa daan ni li ma leer di mooy balaa yàgg di ngeen fi gis Abu Sufyaan mu ñëw ne day yeesal si kóllëre gi waaye nag maa ngi leen di xaar mu demee noonu ni mu ko waxee ba ñu waxtaanee ab diir la Abu Sufyaan ni jaseet bu mu ñëwee it mi ngi jaar ci kër doomam di ñuy wax Ummu Habiba ndax yonent bi moo ko yoroon soxna si yonent bi bi mu ñëwee ci nekk Ummu Habiba daal di jawali laltaay bi ñu lalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg caa toog soxna si daal di lem der bi daal di koy taxañ te doomam la moom Abi Sufyaan waaye nag leeru ngëm moo ne ci xol bi mu taxañee der bi yonent bi daan toog ci Abu Sufyaan bëgg cee soog Abu Sufyaan ni ko waaw ndax maag laltaay bii nga lalle ku dee ci gën a maag laltaay bi wala laltaay bee ko gën laltaay bee ma gën Ummu Habiba ni ko lii laltaay yonent bi la te yow ab yéefar nga bu sabew mun ko tey xam naa ne lu bon dal na la sama gannaaw de loolu rek la ko daal di tontu lu bon dal na la sama gannaaw dafay jóge dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ci yonent bi wax ak moom waaye yonent bi nangu ko tontu bu jóge fa dem ci Abubakar wax ak moom ni ko dama bëgg nga waxal maag Muhammad ngir ñu yeesalaat kóllëre gi doxoon suñu diggante Abubakar ni ko xalaatuma ko du man maay dem di wax ak yonent bi ci loolu mu dem ci Omar ibn Khattab ni ko dama bëgg nga waxal maag Muhammad ngir ñu mën a yeesal kóllëre gi Omar ni ko man maay dem di leen tinul ci yonent bi yéen yéefar yi su ma amutoon lu dul fépp suuf bu ma xeex ak yéen dama ko xeex ak yéen mu dem ci Ali ibn Abi Talib boobu Fatima nga fa Xasan di toll ci gone bu tuuti di raam nekk seen kanam mu ne ko yow Ali yow de yaa ma fi gën a jege ci mbokk dama am itte ju ma andi nag te bëgguma dellu mukk ci ni ma dikkee woon di sooy dama bëgg nga tinul ma Muhammad mu nangul nu yeesalaat kóllëre gi Ali ni ko ay gore yonent bi na nga xam ne dogg na ci mbir moo xam ne kenn mënu ci wax ak moom doon bintor mu gestu Fatima ni ko ndax doo digal sa doom ji bu xeet li ñëw mu doon ak xeet li ci diggante leen ni bu boobaa dana doon sangu ba arab yi ba addunay tukki mu ne ko sama doom ji agul foofu agul ci martaba boobu tey it yonent bi na nga xam ne lii bu nekk kenn mënu ci wax ak moom wax yi nag suuf si xat lool